dafa dal suñu xel moy mu bindu ñu bataxal daf ñoo bindu bataxal ngir massaw ñu mais également wax fa la bëgg ak jëm ak ñun moy bëss bi nga xamni mom lañu jaglaloon média yi yamul fofu ñu woté ab dialogue dialogue bi nga xamni dañ ci doon waxtané walu yoon mu bindu ñu également lettre ñun reporter yi ni leen yeen itam ñew leen tok ci waxtaan bobule ku def lool nak yow am nga yaakar ci mom ni ñaari loi yi ñu wax dina ko def dina ko accélérer benen jafé jafé bi nga xamni tuddu nga ko légui muy walu karangé gi également lolou luñu ñor la karangé ci ñaari fan karangé sur le terrain ak karangé ci bi rédaction yi sur le terrain jafé na sénégal ap xew xew am te do gis ben tassu xibar bu nga xamni doruñu ko wara teguñu ko loxo sénégal légui xew xew du am te doruñu dor bi nak ci fdsi la yenn say sax ci acteur politique yi kaw ab saad yeen ñep do len ko faté ak kenen ak kenen isabelle ak ñom ñep manifestation yi mujj dañ leena dor ay grenade ñom ñep dañ leena blessé ba dossier yoy nen tay ji mi ngi ci kanamu yoon mais tay gis nañ ni avancé tout et pourtant convention bi dafa jëlon avocat fay ko sax pour mu top dossier bob mais gis nañ ni ak loi d'amnesty bi dañuy ragal ni dossier yoy également mu yobale ko donc lolu bëggatuñ mu am fi sénégal donc nañ fexé bañu tok waxtaan ñun ak fdc parce que ben lañ ñun ak ñom mënu ño wara am jafé jafé sur le terrain parce que même à l'école dañuy wax ni so leen démé sur le terrain xex am suñu position moy ci ginnaw fdc manam ñom ñoñu wara ar lolu aussi reporter nañ koy baye xel que ñun suñu place manifestation amé fu mu wara doon ñu fay taxaw parce que lolu aussi dina tax ba nga xamni dina wañi mbir yi dinañ tok ak ñom waxtaan parce que commencé nañ ko ak direction sécurité publique bu relation publique autant pour moi bu police pour ñu xol nak lañu défé atelier rencontre aussi le président bëgg nañ ko ak jëwri ñep ngir tok ak ñom waxtaan ak ñom wax leen lan moy suñu mbëbët donc lolu aussi bëgg nañ ko ba nga xamni dina daj condition de travail duñu cess du ci wax def nañ bu yagul dara ap rapport bobu nonu tek nañ ko di xaar ndaje ak président de la république djébal ko djébal ko djëriñ bi pour que ñu indi safara parce que amna sax li nga xam moy ay recommandation yo xam sax day jëm ci patron de presse parce que ñun japp nañ ni sax ciowal fiscalité bi du fi judd war nañu am ben fiscalité bo xam da fay adapter ak li nga xam moy secteur des médias lool nak dañuy wo patron de presse wo état du sénégal ñu tok ñom ñaar ñu waxtaan xol naka lañuy def ba safara am ci li parce que ñun reporter yi bëgguñu ñu ku ñu sacrifier ci mbir mi te duñ ko nangu ben yoon benen bi waxuma ko ci nasaran mais ngeen japp ni également officiellement que ni lancé nañ concours des reporters du Sénégal bëss ni ki tay lancé nañ ko responsable de la formation dina fessel détail yépp ku dugg ci site convention diñ ko gis moy dañuy célébrer nos 20 ans ñaar fukk atangi ñom Ibrahima Lissa Fay Assou Mbène ak ñom Abiboula Pape Alé Niang ñoo taxawoon li tay mu dem ba am 20 ans ñu nek au service des reporters ñom Ibrahima Balde yegaliko tay ñu jox ñu lengue bi ñun nak ñuy célébrer les 20 ans à travers ce concours à travers d'autres activités partout dans le pays ñu soxla ci reporter yépp suma né reporter yi nak ma ngi ci cameraman yi ma ngi ci preneur de son yi bayiwuma kenn na ñëpp xamni mbir mi suñu yëf la suñu xolal rek métier dina yaq parce que bëgg bëgg moy ñu am presse de qualité presse de